Salam gars, lii nag histoire Black Rambo la. Il s'appelle Christophe Dorner. amoon lu toll ci 33 ans mu nekkoon le fugitif le plus recherché aux États-Unis moo ngi ci kër gi ngeen gis ci écran bi armée États-Unis ak police bi war pour éliminer ko ginnaaw bi mu reyee 4 policiers teg ci ne dina éliminer képp koo xam ne problème bi concerné na la. maa la fa mottali lan moo indi woon problème bi entre moom ak police bu États-Unis il suffit juste nga abonné et like vidéo bi parce que cela son moto pour ma soutenir. turam dëgg nag mooy Christophe Dorner amoon lu toll ci 33 ans mu nekk un américain modèle nekkoon un soldat médaillé ci armée bu Amérique après 3 ans ci la quitté ci armée bi dem li nga xam ne def policier mu nekk un policier exemplaire ci métier mi ngi juddoo New York mais Los Angeles la yaroo. Christophe Dorner moo ngi defee ay études supérieures am ci université Eton daan na jouer rugby ak li nga xam ne mooy course amu woon benn problème ak kenn mais amoon na lu mu yàggoon denc ci xolam contre ñi nga xam ne mooy blanc parce que moom moo nekkoon seul noir dans sa classe mais li ci gën a doy waar mooy classe-am yëpp ay juif lañ woon moom rek moo ci nekkoon li nga xam ne mooy catholique. lu taxoon na ay collègue am yim daan jàngal dañ ko expulsé woon rejeté ko woon ndax lim nekk noir nekk li nga xam ne mooy catholique. Christophe Dorner mi ngi diplômé en sciences politiques ci université bu Eton mais mi ngi doon estimé une belle carrière ci administration bu États-Unis ci noonu ci la rejoindre armée de mission en Irak au bout de 3 ans ci la quitté armée engagé wu ci police bu New Angeles bi nga xam ne mooy localité naa ne ci police boobu foofu la dundam yàqoo foofu la dundam blanché jëm fu kenn xam benn injustice biñ ko teg en tant que policier loolu moo basculé moo yàq dundam définitivement parce que moom Dorner dafa amoon problème ak benn policier ci noonu ci la demee porte ko plainte léegi ay chefam xool lan moo xew mais dañ koo traité de menteur si la sa moom Christophe Dorner dafa révolté wu après ñu licencié et mois après biñ ko licencié kenn xamul ci lan la Christophe Dorner nekk mais un jour moom Christophe Dorner dafa posté ne dina rey 40 policiers yu Los Angeles yi nga xam ne ñoo ko traité de raciste corrompu et aussi bi ñu koy licencier kenn soutenir ko ci ne du arrêté jusqu'à police seetalu ko ba mu set wecci mais publiquement police bu Los Angeles déggee menaces yooyu nag ci lañu tàmbalee tiit ndax xam nañ bu baax li Christophe Dorner capable fi mu njëkk a def nag mooy ñaari nit la reyandoo kenn ki doomu policier bu jigéen la ak copain wa après bi mu defee crime boobu nag police mobilisé woon na lu toll ci 150 éléments pour jàpp ki nga xam ne mooy Christophe Dorner mais mënuñ ko woon a teg ba police continuer di def ay recherche ba gis ko ci benn caméra de surveillance bu hôtel bu ville de Californie bu ñu débarqué foofu fekk nañ sawaay quitté mais petit à petit police di am ay traces am yéen gis fii muy sànni benn arme après si la remonté ba Riverside rey fa ñaari policiers ginnaaw bi mu éliminé ñaari policiers yooyu nag ci la police décidé lancer un appel ci télé yi ak rajo yi nga xam ne ñoo féete ci état bu Californie pour képp ku gis Christophe Dorner mu def alerte immédiatement. buñ ko signalé rek police dafay def descendre immédiatement mais balaa ñuy yegsi fekk nañ sawaay dem et ñu ngi ko mujjee localiser ci benn station de service amee ne localiser nañ ko dafa taal otom daa di réer policiers yi sonnee ba sonn mënuñoo teg ba Christophe Dorner maire bu ville bi daa woote benn renfort ci armée bu États-Unis dem ba teg lu mat $1 million pour képp ku gis Christophe Dorner jox leen ci ay précision yu exact ci kër gi ngeen gis ci écran bi foofu lay ko mujjee localiser ba foofu lay jëlee bakkanam gaay li moo nekkoon histoire Christophe Dorner mu nekk histoire bu métti dundum yàqu à cause de injustice gaay maa ngi leen di laaj ba xam Christophe Dorner li mu def nii rek la waroon a def wala dafa waroon a bàyyi mu sedd maa ngi xaar seen ay réponse ci biir commentaire yi gaay jàmm ci yéen ba beneen vidéo
incha allah bu fekkee bëgg genre vidéo yu mel ni wax ma ko ma la koy defal right now.